moom Alaaji Abdoulaye nee na bi mu toogee ci xabru bi rek di siyaare ba yàgg rek mu yëg ne am na ku ko laal ci mbagg bi mu geesoo rek muy jëmm ju taaru leer naññ xeeñ lu neex dégg nga kooka ne ko ataarifu sayidi al arab al muhib ndax xam nga sayidi al arab al muhib mu ne ko déedéet xaw ma ko de mu daal di ko koy joxoñ ne ko mooy waa jële na nga dem ci moom fa indahu tuqda xaajatuka ci moom la sa aajo di fajoo maam Alaaji Abdoulaye radiallahu anhu geestu bëgg a wax jëmm ja jazakallahu xayran jëmm ja ne mes gisatu ko am lu mu yëg ci boppam mu daal di jóg nag daal di dem ci seydil arabil muhib ba mu ko nuyoo ne ko ndax yow yaay seydil arabil muhib mu ne ko waa man la mu ne ko ndax yow yaay seydi alxaaji Abdoulaye Niass mu ne ko waa man la waa ku la wax sama tur mu ne ko xanaa ki ma boole ak yow mu ne ko ndax xam nga ki ma boole ak yow mu ne ko rajulun yatazayya bi zayyi ahli zawiyati waaye la joo xam ne mu ngi melowoo melow ñooñi zaawiya bi ni waa zaawiya bi di soloo noonu la soloo mu ne ko zalika saaxibu zaawiyati kookule mooy borom zaawiya bi zaaka sayidi ahmadu tijaani radiallahu anhu mu ne ko kooku mooy mawlaana cheikh ahmad tijaani radiallahu anhu ba mu ko waxee loolu nag maam Alaaji kontaan xam ne aajoom faju na loolu la doomam alxalifatul xaaji muhammad di wax ca taa'iya ba ne yaa rubba fatxin mubiinin naala taabicuhu lakinnama da'buhum katmul karamaati mu ne bëri na taalibe cheikh na ahmad tidiane radiyallahu anhu bu amee fatxu gu bir mu ne waaye ñoom seen baax mooy dañuy nëbbu seeni karaama tariqa tidiane da nga ciy gis ku ci am cër lool bu yàggee sax nga gis ko ci melokaan boo xam ne dangay yaakaar ne kii daal moo gën a yées ci doomu aadama yi te fekk na mu nga ca kaw waaye loolu malaamitiyatu bi moo leen di dugal ci yooyu mu ne misla alxalifati abdillahi asliya man qad naala minhu maqamatin muqimaati mu ne dinaa leen jox misaal ci xalifaam bi ñuy wax alaaji abdullahi mii sama waajur mi nga xam ne jële na ci moom ay maqaama yu sax man xajja lillahi bayta allahi muxtasiban wa zaara fi taybatin xayral bariyaati mu ne mooy góor gi nga xam ne aji na makka ngir yàlla sàkku ci peyug yàlla dong gu dara raxul mu ne moom maam Alaaji Abdullahi aji na makka ngir yàlla kese dem ziyaara ji itam ca Madina ngeen di mbindéef sallallahu alayhi wa sallam yàlla nangul ko ajam nangul ko ziyaaraam ci yonent bi wa zaara cheikhiya fii faasin ala kibarin lakin yuxarrikuhu xubbul mulaqaati mu ne gannaaw ga it mu tegaat ci ab diir dem ziyaara ji faas te ba muy ziyaara ji faas mag la ndax boobu mu ngi am juróom-benn fukki at ak ñett lakin yuxarrikuhu xubbul mulaqaati mu ne waaye nag bëgg a dajeeg sëriñ bi moo ko may moo ko yëngal li ko doon yëngal ba mënta toog mooy bëgg a dajeeg cheikh Sidi Ahmad Tijaani radiallahu anhu fa naala zalika yaqzaanan waaye nag am na dajeeg cheikh na Ahmad Tidiane ci janoo gis na cheikhu Tidiane jëhran dégg nga wa saafahahu bahrul maarifi yanbuul atiyaati mu ne dégg nga géejug maarifatu billaahi gi nga xam ne mooy cheikh na Ahmad Tidiane saafu wanteeg moom jox loxoog loxo
kon gis nga ne maam alaaji Abdullahi mbiram ma dafa leer naññ, ndax Seydi Ahmad Tijaani moo ko orienteel boppam. Seydi al Arabi al Muhib ne ko Seydi Ahmad Tijaani boole na ma ak yow, lii mooy sa soxla, lii mooy sa soxla, lii mooy sa soxla. léegi nag yow alaaji Abdullah na nga bàyyi ba ci kanam ñu daje ci baytul xalwati. zaawiya bu nekk day am lu ñuy tudde baytul xalwa, fa la ñuy defee li'tikaaf, fa la ñuy defee riyaada. muqaddamu zaawiya bi wala imaamu zaawiya bi fa lay wéet ak dégg nga maam ay taalibeem, wala lépp lu mu bëgg a def foofu la koy def. ba waxtu wa jotee bañ dajee Seydil Arabi al Muhib ne ko yow alaaji Abdoulaye Niass soxla nga juróomi soxla. Seydi Ahmad Tijaani wax na ma ne soxla nga juróomi soxla. benn bi mooy yaa ngi sàkku lijaasa ci tariqa bi bu wér bu jokk ci moom. mu ne ko kaay ma jox la lijaasa, maa ngi ko jëlee ci Seydi Muhammad ibnu Abdusalaam Gannuun mu ko tuddee alfaqih Gannuun. moo liggéey xallul aqfaal li quraa'i jawharatil kamaal ak yeneen téere, raful itaab am man taraka az-ziyaara min al asxaab ak as-sawaa'iqul mursala liman ankara al jahra fi salaati bil basmala. moo def téere yooyu yépp. moo def itam ad-durrul manzuum fi nusratil qutbil maktuum. bari na ay téere, te téere yu am solo rek lay taalif moom alfaqih Gannuun, ku ñu xam la. mu ne ko maa ngi jëlee nag ci Seydil Arabi bunu Saaih, mooy borom Bughyatul Mustafid, imaam bu mag boobu, Buxaari yu tariqa tijaaniya bi sanadihi ila cheikh. mu ne ko ijaaza ngoogu benn gënu koo wér. Seydi Ahmad Tijaan nee na naa la ko jox ci ndigalam. mu ne ko yaa ngi laaj tur yàlla bi nga xam ne dañ koy tuñante kenn du ko bind ci kayit. dinaa ko wax ab lim nga jaaraat ci, ma waxaat ko beneen lim nga jaaraat ci. bu ma eggalee nag boo ko jàpput dootuma la ko jox, du sa cër. ba mu ko jàngee lim bi mu ko njëkk a jàng rek lim bu tóol la, ñi ne ñetti yoon la ko wax rek maam alaaji Abdoulaye jaaraat ñu ne dafa xaal ba tatafu ko ne ko xanaa danga koo xamoon. mu ne ko barke Cheikh Tidiane moom a wallu radiyallahu anhu. mu daldi ne ko it soxla nga kawar goo xam ne ci kawaru yaramu Cheikh na Ahmad Tidiane la bokkoon. mu daldi koy dindil ca kawar ga ne ko lii yaa ko moom, dee ko barkeeloo. kawar googu danañ ci ñëw ci kanam insha allah. muy ñett. bu ñeenteel bi mu ne ko yaa ngi wut kurusu Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. mu ne ko waaw. mu ne ko ñeenti per yii ci kurusam la bokkoon, waaye kurusam lëmm amatu fi, waaye ñeenti per yi ci kurusam la bokkoon am nga di ko barkeeloo. muy ñeent. juróomeel bi yaa ngi laaj alfaydatu tijaaniya bi Seydi Ahmad Tijaan bégal ñooñi tariqa bi ne fayda bi dana dikk ci saxaabaam yi. bu dikkee nit ñi danañ dugg ci tariqaam bi ay mboolooy mbooloo, te faydu boobu buy dikk day fekk nit ñi ñu ngi ci dayob xat-xat ak jafe-jafe. taati faydatun ala asxaabi xata yadxula annaasu fi tariqina afwaajan taati hadihi alfaydatu wannaasu fi gaayati ma yakunuuna alayhi min addiqi wa shidda. wax jooju lu muy tekki, ndax faydu bi dafa ñëw ba dem wala ñëwagut, wala jamono ji ñu nekk mu ngi daw. mu ne ko mbiri fayda bi nag yàlla daf koo nëbbu, waaye li wér mooy fayda bi dikkagut. jamonoom nag soreetut, te buy feeñ du la sori yow Seydi Alxaaji Abdoulaye Niass. maam alaaji radiyallahu anhu daldi kontaan ci fajug aajoom ci juróomi mbir yi nga xam ne ñoo ko gënoon a yitteel. mu tàggutoog Seydi Arabil Muhib
jël siwaat nag toog ci rawdu cheikh na ahmad tijaani radiallahu anhu dina def dog bu rëy ci salaatul fatih am na ñu wax ne 20,000 ak 24,000 dina toog zikkar ko ci rawdu cheikh na ahmad tijaan ci salaatul fatihi aywa sante ko yàlla ci fajuk aajoom ba mu toogee ca rawdu ba di zikkar dogam ba muy def lim ba yàlla moo xam naka la toll ba mu nekkee di def lim ba di ko def ba yàgg xaatinam nag di daw ci diggam ak Seydil Arabil Muhib seen waxtaan mu ne waaw faydu bi buy feeñ du la sori loolu lan lay tekki ndax ci sama loxo la ko yàlla di feeñalam ki muy feeñ ci loxoom sama taalibe lay doonam sama doom lay doon loolu de bëggoon naa ci lu leer waaye jotuma koo laaj Seydil Arabil Muhib naka lay xalaat ci loolu rek nee na fi mu toog am na ñaari riwaaya am na ñu ne dafa mel ni ku gëmmentu am ñu ne dara gëmmentuwul xefut waaye fi mu toog rek la yëg xabru Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bi mel ni luy yëngu ay leer di ci jollee façon leer bu nekk di génn ci xabru bi leer yu weex leer yu xonq leer yu bleu leer yi di sotteeku ba yàgg rek mu mel ni xabru bi daf ne tàcc xar ubbeeku bi xabru bi ubbeekoo rek mu gis jenn jëmm génn ci xabru bi mu settentalee jëmm ji génn ci xabru bi mu fekk doomam ji mu bàyyi ca kër Sàmba mu am fukki at muy Mawlana Cheikh Islam Alxaaji Ibrahim Niass di dugg ci fukki at ak benn moom moo taxaw ci kanamam génn ci biir xabru Cheikh na Ahmad Tijaani bi te jalli boobu la ko Cheikh Sidi Ahmad Tidiane feeñoo ci jëmmi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mu xool ko settental ko muy bàyyi mu ne waaw kii du Ibra lu muy def fii rek mu gisaat dégg nga mbir ma ne mes gisatul jëmm ja xabru bi delluwaat mel na meloon foofu nag ci la amee lu ko leer ci ne aajoom faju na te itam faydatu bii nga xam ne dana feeñ mu ngi feeñe biir këram ba yàlla dogalee loolu bokk na ci lim wax alhamdulillahi ala wusuli li faasa daari cheikhina almamuli izurtuhu niltu bihi aluluma wa niltu minhu alfayda walfuhuma maa ngi sant yàlla bi ma yeggee faas kër suñ sëriñ bi ñëpp yaakaar ba ma ko ziyaara ca ziyaara ba laa jële ay xam-xam jële ci ay dégg ca laa jële itam faydu te faydu bi ñaanoon na ko yaa doon na tagg Cheikh Ahmed Tidiane moom Alaaji Abdoulaye ne ko yaa kaashifal karbi fal takshif lahu kuraban afid alayhi ayaa mufidu faydaana ci xasidaam boobu nga xam ne moo ngi ko tagg Cheikh na Ahmed Tidiane te mu siiw lool ca Fuuta yaa cheikhana Ahmed Tidiane yaa amali yaa xayra man warisa nabiya maljaana yaa waarisan xaatiman imaama man xushiru min al akaabiri wal aqtaabi tijjaana lawlaaka ma zaaqat al aqtaabu maarifatan wa xayruhum musjala munkiruhu maana ci biir xasida boobu mu nga ca doon ñaan loolu kon gis nga Maam Alaaji Abdullahi lii la jële faas kon yoonu faasam nii la tëdde Sidi Ahmed Tijaani boole na ko Sidi Arabil Muhib Sidi Arabil Muhib jox na ko lam ko la doon itteem aajoom faju na mu ne kon nag dana dellu Tanja ndax Seydi Ahmad Sukayri ñu bari dañuy wax ne Cheikh Ahmad Sukayri maam Alaaji Abdoulaye mu ngi ko fekk Faas xamuñu li ñuy wax Seydi Ahmad Sukayri dafa nekkoon qaadi moo tax boo xoolee ci téere ñoom al qaadi Seydi Ahmad Sukayri bi mu nekkee qaadi nag fonctionnaire la woon buy liggéey ndax sëriñ dafa war a am métier wilaaya ak Sukayri jeeg xam-xamam bu réy bi dafa amoon liggéey nekk qaadi ñu di liggéey ñu koy affecté waa Faas la ci juddu fa la jànge mais nag bi mu demee ba nekk qaadi dañ ko affecté woon Tanja la nekkoon fa la njëkk a nekk